sëñ am sa fasale nu ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi sëñ am sa fasale nu bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima barkeb xaadimu rasul bismillahi ma jógaat màggal gi laay fàttaliwaat mboolem murid yi takkuwaat jóg teeru weer wi di safar bismillahi ma jógaat màggal gi laay fàttaliwaat mboolem murid yi takkuwaat jóg teeru weer wi di safar weeru safar terootina bisu sëriñ bi deltina Seex Muntaxa wooteetina na ñépp jóg waajal safar yaa ala barri wuy ji leen yaa ala bahri wuy ji leen sëriñ bu mag bi woona leen na ñépp dem Tuuba safar muridullahi ay waleen màggali jot na waaji leen ndigal la ñëw na wuy ji leen Seex Bamba mi boroom safar murid yi Bamba woona leen Tijaan yi Bamba woona leen xaadir yi Bamba woona leen na ñépp dem Tuuba safar laayeen yi Bamba woona leen taaleen yi Bamba woona leen ñaseen yi Bamba woona leen na ñépp dem Tuuba safar nit ak jinne ak malaayika naar ak tubaab kazaalika ñépp a ngi ñëw tabaaraka di wuy si Bamba ciw safar Seex Bamba yaay ki ñuy bégal sun xol yi yaay ki koy dundal waa réew mi yaay ki leen defal jàmm ju sax ci aw safar maasa allahu Bamba yow ku nam yàlla ñëw fi yow mboolem sëriñ si yaa ci raw yow rek la yàlla jox safar ku bëgg Bamba am nga saas ku noonu Bamba ñàkk saas mboolem murid yépp a ngi noos Seex Bamba rek a am safar weeru safar ci lañ amee salaamatan wa niami weeru safar ci lañ amee saadatan fonkal safar weeru safar ci lañ amee karamatan wa dirami weeru safar ci lañ amee xanimatan fonkal safar Seex Bamba nee na lottu naa ci sant yàlla rabbuna sant leen ma rabbuna ci lim ma jox caaw safar bul xeeb ganaar te bul diyéem ba yëg xarang na gëggëleem loo am defal ju neeg dërëm sant le Bamba ciw safar mbégam gu muy sa mbég jógal Seex Bamba mi ku koy jëfal loo ko jëfal dalay fulal rawatina ak yaw safar sëriñ bu mag bi moo di njiit waaju ko weddi kaay ñu waat waaju ko gëm xolam banaat giñ naa ci weer wi di safar waa Sénégal maa ngi dagaat ku dégg way wi na nga ñaan Seex Muntaxa yàgg fi ñun ci barke weer wi di safar waa Sénégal maa ngi dagaan ku dégg way wi na nga ñaan Seex Muntaxa yàgg fi ñun ci barke weer wi di safar taxawlu naa di yeesalaat sa mëg murit te dolliwaat gëm Sayxu Bamba suuxataat saa xol ci weer wi di safar taxawlu naa di yeesalaat sa mëg murit te dolliwaat gëm Sayxu Bamba suuxataat saa xol ci weer wi di safar salaatu rabbi ala muhammadin baabil ula wa sahbihi sawil ula ci barke weer wi di safar salaatu rabbi ala muhammadin baabil ula wa sahbihi sawil ula ci barke weer wi di safar subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg te barke xasida yi Sàmm Xasida TV bu ngeen bëggee jot suñuy vidéo da ngeen bës Sàmm Xasida TV ngeen abonné suñu seen YouTube Sàmm Xasida TV ngeen bës kolos bi pour ngeen mën di jot bépp vidéo bu mën a dugal da ngeen ko mën a jot abonné leen ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi